rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw bañ leen yoo di leen sant ci topp bi nga xam ne yéen a ngi ñu koy topp ci jotaay yi nga xam ne ñi ngi koy amal, ñu dikkaat ak yéen ci yóbbalu Mbàkke Kajoor ci ñetteelub jotaay bi. tey ñu dikk ak yéen ba tey ci mbindum Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke, tey ñuy wax ci xasida gii di Munawwirul Bunyaan. Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke dafay wax ne: ashkuru rabbi ala ma qaada lana alqadimu cheikhuna fanqaada fa nicmatu rrahmani la tuaddu wa lam takun tuxsa wala tuxaddu. Cheikh Mouhamadul Amin Baara dafay wax ne: maa ngi sant sama boroom ci li ma cheikhul xaddim wommatal te muy lu wommatu, moom cheikhul xaddim moomu di sama sëriñ. loolu nag xéewalu suñu boroom la, te xéewalu suñu boroom kenn du ko lim, kenn du ko takk, kenn du ko daytal. maanaam xéewalu suñu boroom amul fenn fu mu yemi. jërë ngeen jëf, loolu lañ leen indiloon tey di yóbbalu Mbàkke Kajoor, di leen jox dig daje ba beneen yoon inshaa allah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.